Bon, ici on est au marché de Touba et je vais vous montrer comment on fait pour négocier les prix. Ok. Salam alaikum. Ku jaay lii yow yaa jaay lii lii lan la bin lii moom rafet na ñaata lay jaar 1300 benn wala 300 dafa cher. seeru waaw doo ko wàññi tuuti baax na kon lépp 2200 pour ñaar waaw baax na ban moo gën a rafet bii baax na argent. Bon voilà, elle avait dit 350 unités je crois, mais comme j'en ai acheté plusieurs j'ai pu baisser un peu le prix et maintenant du coup je paye juste 2000 francs quoi. Voilà. Comment on dit en wolof ça? Bin. Cristal. On dit cristal ou alors bin. Merci. Ok, jërëjëf. Ok, merci jërëjëf.